mu tekki nag goro ya maanaam ñi nga xam ne ñooy kilifa jigéen joojee bu ñu ne jëkkër ji li fekk mëtaloo can gi duñu la jébbal sa soxna mbaa ñu naa ko alali sëy ji moom xaalis rek lay doon bu ñu nangu leneen lu bokkut ak xaalis mu ne aha kay boo bëggee joxe lu bokkut ak xaalis moo xam day xeetu marchandise moo xam day xeetu daaba niki fas mbaa mbaam wala muy xeetu juru kër niki xar mbaa nag mbaa gëléem mbaa jamono yi jaam amee sax tey jaami yoon bu bëgg a joxe jaam lu mu ci doon rek jëkkër ji mën na koo joxe waaye buñ dogu ne ko xaalis rek ngay joxe bu fekkee dañoo tuddoo li mu xaalis te muy joxe nag lu bokkut ak xaalis ñu war a xayma loolee ba xam ni mu toll mooy ni mu toll ci xaalis kon jëkkër ja du ko xayma goro ya duñ ko xayma nañ seet ay jaambur yoo xam ne ñu maandu lañ ñooy seet nag loolee mu joxe moom jëkkër ji te du xaalis ba xam mat na lañ ko waxoon ci xaalis wala mu ne it kookee ñu may soxna noonee ba mu dugg ci moroomum gorom na moytu duggaat ci keneen mooy dem di wutiwaat feneen soxna te matalewut li waroon a joxe fii na joxe can gi ba mat door a duggaat ci seneen soxna ba mu xalaata dugg ci beneen soxna doonte ab ñeenteel la lu may rek fekk mu joxe can gi ba mu mat ñi nga xam ne moom la sëñ bi waxe xëy na moo taxoon sëriñ Abdul Ahad yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer delloo woon murid yi ci ñaari téeméer yooyee wax ne nañ jëfe ndigal loolu fekk na sëriñ Fadlu yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer moom waxoon ci ay jamonoom ñetti junni dañ na nag sëriñ Saalihu moo waxoon ne nañ boole yaari ndigal yi kon def ndigal li muy ñetti junni ak ñaari téeméer kon jamono yi moom lu bari ci taalibe yi dañuy tënku ci ndigal loolu di joxe ndigal li ñetti junni ak ñaari téeméer daa mel ni sëñ Tuubaa moom bëggan rek lu woyofal alali sëy ba barkeel te kenn du sonn kenn du jaaxle mel looloo taxoon mu dénkaan lu mel nii kon nag mel na ne buñ joxee lii ne mooy ndigal li itam la ca gën mooy la ca topp ñu woyofal ko bu baax a baax lépp yomb lépp jàppandi ndax yaakaar ca barke yaakaar ca tawfiq ji nga xam ne moo taxoon sëñ bi digle lu mel nii wa min kalaami cheikh alxadim radiallahu anhu man araada ku bëgg an yu'tiyahu bu ko joxee allahu yàlla tabaraka wa taala ma araada la mu namm muy la mu bëgg fil xaali ci tey wal maali ak ëllëg fal yamtasil na saxoo topp amrahoo ndigalam wa man araada ku bëgg an yamtasila mu topp amrahoo ndigalam fal yan wi na yéenee topp ndigal la wa niyatu yéene ja taquudu dana koo mat ilal imtisaali jëm ca topp ga wa man araada ku bëgg an yakfiyahu bu ko fegalee allahu yàlla tabaraka wa taala maa la nga xam ne yaxaafu dana ko ragal wa yakrahu tem koy sib mooy tem koy bañ fal yajtanib na moytu nahyahoo tereem nga wa man araada ku bëgg an yajtaniba mu moytu nahyahoo tereem nga fal yan wi na yéene wa niyatu te yéene ja taquudu dana ko mat ilal ijtinaa bi jëm ci moytu tere ga mu ne sëñ bi nee na woon ku bëgg yàlla jox ko lam bëgg lépp te ak ëllëg na sax ci topp ndigalam te ku bëgg a sax ci topp ndigal da nga yéene
boo yéene rek yàlla mën na laa dimbali àgg la sa yéene nga sax ci topp ndigal ga mu ne it ku bëgg yàlla fegal ko tey ak ëllëg lépp lum ragal ak lépp lum bëggut nay moytu rek lépp lu yàlla tere te it ku bëgg moytu lépp lu yàlla tere da ngay fexe ba am ci yéene boo ci amee yéene rek yàlla mën na la caa dimbale ba nga sax ci moytu la mu tere wa min kalaamihi aydan muhammad rasulullahi mi ndawul yàlla sallallahu taala alayhi wa sallam habibullahi moo di soppeb yàlla wa iblis laanatullahi rëbbuk yàlla alayhi yàlla na doole nekk ci moom aduwullahi mooy noonub yàlla wa bi yadi muhammadin te nekk na ci loxol muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mafatihul masalihi ceebi maslaaya kulliha mboole seen wa maahu te ànd naag moom kullu salaahin gépp yiw mooy gépp baax ak lépp lu baax wa bi yadi iblisa te nekk na ci loxol iblis laanatullahi rabbuk yàlla alayhi yàlla doole nekk ci moom mafatihul mafasidi ceebi yàqu-yàqu yi kulliha mboole seen wa maahu te ànd naag moom kullu fasadin gépp yàqu yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen atiyon topp leen allah yàlla wa atiyon te ngeen topp ar rasul yonante bi yaa ayyuhal ladina amanu la tattabi'u bu leen topp xutuwaati sheytaani jéegoy seytaane mu ne sëñ bi nee na woon muhammad day soppe bi yàlla di safaanu iblis mi noonu bi yàlla mu ñaanal yonante bi yàlla saxoo ko dolli teraanga ñaan yàlla nag mu saxoo dolli ak rëbbu ak ku dàq ak ko toroxal iblis moomu di noonu bi yàlla mu ne yonante bi soppe bi yàlla itam yàlla daa teg ci loxoom ceebi yi mboolem maslaa yi ceebi yi mboolem lu am njariñ lu ne ak lépp luy indi ak defaru iblis nag di safaanam yàlla teg ci loxoom ceebi yi mboolem luy yàq ak xeeti yàqu-yàqu yi ak lépp luy tee defaru moo tax ne sun boroom ne yéen ñi gëm yàlla topp leen yàlla topp yonante bi bu ngeen topp yonante bi rek topp ngeen yàlla waaye nag na ngeen moytu topp seytaane bu leen seytaane yóbbaale ci genn wet wa min kalaamihi aydan arsala yebal na rabbun naasi buurub nit ñi xayran naasi ki gën ci nit ñi ileen naasi jëm ci mboolem nit ñi wasalaam baat yooyu noonu la ko sëñ bi gàttale ne arsala rabbun naasi xayran naasi ileen naas yàlla mi moom nit ñi moo seet ka gën ci nit ñi mu def ko muy ndawam mu jëm ci mboolem nit ñëpp di ndawul yàlla lu jëm si ñoom ba adduna tukki wa qaala ash-shaykhu aydan a'la al-maqaamaati gën jaa kawe maqaama yi indallahi fa yàlla taala fi hada zamani ci jële jamono iskaanu tawxiidi mooy dëkkal tawxiid fil qalbi ca xol ba te alxaqu dëgg yartafixu day yëkkatiku bi rafxi raafihi ci yëkkatik yàlla mi aji yëkkati ilaa a'la darajaati jëm ci gën jaa kawe darajee fi illiyin ci illiyin wal baatilu neen nag muy caaxaan yan xafidu dana suufe ci xafdil xaafidi ci suufeeluk yàlla mi aji suufeel ila asfali daraki ba ci gën jaa suufe ndét al asfali la gën a suufe min an naari ci sawara wasalaam ne sëñ bi nee na woon jamono ji mu doon waxe daal maqaama bu gën a kawe fa sun boroom mooy rek dëkkal tawxiid ci xol saxal tawxiid dëkkal tawxiid ci xol daal nee na jamono ji mu doon waxee lii mooy maqaama bu gën a kawe fa yàlla sunu boroom xoolal li mu ne fii hada zamani ci jële jamono loolu na kon rawante naag jamono ji ñu toll jëm ci kanam ndax lu baax moom
day gën di wàññi ko rek ni yonante bi waxe woon ne baba aduna tukki jamono ju mujj ñëw rek yees ja ko jiitu woon sëñ bi nag da ngeen jéema jàpp ci dëgg rek bu baax a baax ndax dëgg moom yàlla ko yëkkati di ko yëkkati ba ca daraja ya gën a kawe ca àjjana kon jàpp ci dëgg day tax yàlla yëkkati la ànd ak dëgg ga ba ma ngay àgg ci daraja ya gën a kawe ca àjjana daraja ya gën a kawe fa worom daraja ya caaxaan nag mu ne moom li ngeen ko moytu ndax lu yàgg-yàgg yàllaa kuy bés muy suufe di jëm suuf ba ndett la gën a suufe ca sawara ba fu gën a xóot ca sawara wa qaala aydan al masaalihu maslaaya tu addi danañu àggale ilal jannati jame ajana wal mafasidu yàqu-yàqu ya tu addi danañu àggale ilal naari jëme sawara xuffat peegeef na maanaam wëraleef na aljannatu ajjana bil makaarihi ci yu ñu sib mooy yoo xam ne bakkan da koy bañ wa xuffat te peegeef annaaru sawara bi shahawaati ca bànneex ya maanaam ci yoo xam ne bakkan da koy bëgg mu ne sëñ bi nee na woon adduna kat yàlla da cee dajale yu baax ak yu bon lu am njariñ ak lu amul njariñ yu baax ya am njariñ mooy yóbboo àjjana yu bon yaag yàqu-yàqu yu bon ya ñooy yóbboo sawara kon nag ab jaam daa war a xam la baax te am njariñ ci àdduna mu sax ca xàmme ko nag la bon mbaa la amul njariñ mu sori ko faaw bañ koo jege mu ne it yàlla bi mu sàkkee àjjana daa mel ne da ko wërale ya bakkan di bañ di ko sib sawara nag moom mu wërale ko ya bakkan di bëgg di ko bànneexoo ko ngéejoo nga xam ne kon ab julit faaw rek mu war a góorgóorlu ci la neex bakkanam te nar ko yóbbu ci safaan ba lu mu neex neex rek mu di ko moytu di jéemit lu baax moom du faral di neex ci bakkan waaye lu baax lay tax a dem ca àjjana lu ko bakkanam bañ ak lu mu fileti mu di ko ca gax ca lu baax loolee al muflixoona way texe ña lahum ñel na leen basarun gisu bët wa basiratun ak gis-gisu xol wal gaafiloona way sàggan ña laysa lahum deddi ñeel leen illa basarul hayni ndare gisub bët rek sëñ bi ne ña nara texe moom dañuy boole gis-gisu bët ak gis-gisu xol mooy ni seen bët di gise noonu la seeni xol di gise mooy dañuy am leeru xol goo xam ne danañu ràññeel la baax te am njariñ te way ca xàmmee nag la amul njariñ ñu sori ko mu ne ña sàggan nag ñoom gis bi nga xam rek muy gisu bët moom la ñuy am dañuy xool rek di yéey te duñu waaru mukk wa min kalaamihi aydan radiyallahu anhum bismillahi arrahmani arrahim alif lam mim dalika alkitaab muhammad rasulullahi ndawul yàlla sallallahu taala alayhi wa sallam wa ma muhammadun déet muhammad illa rasulun ndare muy ndawul yàlla man yote ko topp ar rasul yonante bi faqad ataaxa kon topp na allah yàlla xaqaiduhu ay pas-pasam moom yonante bi wa aqwaluhu ak ay waxam wa afaaluhu ak ay jëfam kulluha len lu ne ca ñoom saalihun aji yiw la wa muslihun tey aji defar wa ibadatuhu jaamoom nga sallallahu taala alayhi wa sallam li yuddu xila ngir mu dugal ñeneen àjjana la
la li yadkhula bu ngir mu dugg mom ci bopam aljana li annal jannata ngir naka aljana khuliqat sakef nako li ajlihi ngir mom wan naru sawara it te dalika naka noné la sun bi da bindon bismillahir rahmanir rahim tekki alif lam mim dalika kitab daldi ne muhammad yalla ko def muy ndawam wax ne it ku ko top nga ma man yutihi rasula faqad ataha allah yonante bi leppam dafa defaru tay defare leppam day lu bax tay baxal muy pas-pasam muy waxam muy jëfam lepp dafa maase ci bax tay baxal defaru tay defare mu ne it yalla ko digaloon mu jaamu ko nim ko digale ñepp waye nak mom yalla da ko fonku ba jaamu gam doon jaamu du ngir rek dugg aljana mbaa mucc ci sawara ndax mom ci bop motax yalla sak aljana ak sawara kon da doon jaamu di wone jaam ñi ñoom nañ wara jaamo aw ci yoon wa ak sonn ndax jaam ñi xamne ni lañ wara def ci mom lañ wara roy ba dem ca ngërëmul yalla ak aljanaam jojé waye mom ci bopum mom ak jaamom ak sonnam yépp du ngir dem aljana ba ngir mucc ci sawara ndax mom ci bopum motax yalla sak aljana ak sawara wala hu ñel nako nurani yari leer nuru jalbin leeruk ñoddi wa nuru dawain ak leeruk jiñ wa nuru jalbihi leeruk ñoddem nga jalaba ñoddina ahibbaahu ay soppeem ilal jannati allati wa'ida al muttaqun wa nuru dafihi leeruk jiñam nga dafa ba maxna a'daahu ay nonam ila an-nar allati waquduha an-nasu wal hijara was-salam mu ne yonent bi nak yalla da ko defalon yaari leer go xamne moy ñoddi ñi yalla baxé nar leen yeurum ak leer go xamne day bëmaxé te leer googee moy bëmax ñi amul tawfiq te nara dem sawara yalla mo sak ay jaamam ñen ñu mu baxé leen yermandem doonte bu woté ñu wuy ci ko ñen ñi nak moy leen jooja tawfiq ñu tambalé weddi yonent bi ak sax di ca boole ku jëm ci ci mom ñu lay jema wañi al manqulatu yi moy ñu toxale min qatti cheikh ci mbindum serigne ba muxtar bintalo an cheikh radiyallahu anhu wa nafa'ana bihi amin fi majlisihi ci jotaayam ba awwala mulaqatina ci njëlbeen sunu tassé man nayit awwali mulaqatina iyahu mum serigne bi fi salisati siyarati ci aj ñettel sama siyare la hoñel ko fi ardi gannar hinda qomak ca suufus gannar fofé ci xomak laylatul arba'a salisata hashar safar bada'tu tambalena bi bismillah ci turu yalla amri sama mbir muhamdilan birum may aji sant yalla wa bad'un te ak tambale bi bismillah ci turu yalla yuhmadu def nako sant maw ilan ci ak mucc awwaluma aji jëk li nga xamne xala wax nako li ñal ma ba'da salami ci gannaaw nuyu xalé ci man wa su'ali ak laaj hanil ahli walis ñoñna wal ikhwani ak mbokk ya wa maag la nga xamne hadasa xewna indahum fa ñoom min hawadisi samani ci xew xewi jamono munema fi misli hadhihi sahati ci kamul waxtu al barihata ci bik kuntu nekkon na adkuruka di la tudd hinda fulanin fa diw wa kana fekk na nekkon mom serigne bi nafa'ana allah bi qad hadiwo ba'da kibari talamidati lenn ci way magay talibé yi muy dongo yi lit tahaddusi ngir waxtaane bi ba'di ma ci lenn ci li nga xamne man na xewle na
allahu tabaraka wa taala alayhi ci moom bihi ca loolee fama tafaaraqoo teqalikoo wuñu xataa nazaltu ba ma wàcc biddaari ci kër ga al mubaarakati ga di guñ barkeel walillahi ñeel na yàlla alhamdu cant ga wa shukr ak ngërëm la mu ne yi muy bëgg andi moom dañ ko toxale ci mbindum sëñ Muxtaar Binta Lo daa mel ni sax sëñ Muxtaar Binta ci boppam li mu bind lépp lu mu fekke la li cëpp da ci boole waxaale bis baag weer waag dat ba yépp mu ne maa ngi tàmbalee ci turu yàlla lii may def te tàmbalee turu yàlla moom mujj gu rafet rek lañ cey amee mooy tàmbalee turu yàlla day tax tàmbali ba barkeel mujj ga itam barkeel mu ne sama yoonu ñetteel ci gànnaar xumaag laa ko fekk guddi ga doon guddik àllarba weer wa di weeru diggi at ma di atum jak sas 1323 mu ne ba nu nuyoontee ba àggal ba mu laaj ma waa kër geeg mbokk yi ak lu ngeen def ak lu xew la ma njëkk a wax mooy ne ma waxtu yi biig day maa ngi lay tudd fa diw mooy maa ngi dudd sa tur fekk booba diw laa nekkal suñ Muxtaar ni boobu daa fekk nag sëñ bi woo ñenn ci dongo yu mag yi di leen nettali li ko yàlla baaxee ci ay ngëneelam foofee ñu toogoon nag mu leen di wax lu mel noonu laata ñuy tasaaroo rek laa agsi fekk leen noonee ca kër gu tedd gu barkeel googee ma dollee sant yàlla dolli ko gërëm wa jaala mu tàmbali yata'ajjabu di yéemu min liqaa'i sama taseek iyaahu moom fii daalikal majlisi ci boobee jataay al mubaaraki bari buñ barkeel wa basharani te mu bégal ma bi annahu ci naka moom daxaa woowoon na ulaa'ikal ixwaana yooye bokk li i'laamihim ngir seenug yëgal ne anna tawaalifahoo naka taalifam ya nafaxanaa yàlla na dollee jëriñ allahu yàlla bi ci moom sëriñ bi min xaami jay sashin li tàmbalee atum jay sas ila dalikal xaami ba ca moomi at allazi ma nga xam ni xoo moom xaamu jak sashin mooy atum jak sas min jumlati mujizatil Mustafa daa bokk ci mboolem kiimtaani yonante wi sallallahu taala alayhi wa sallam laysat lil xiraati duñ ngir jàng wa taallumi ak xamlu wa taalimi ak xamle wa anna allati ak naka taalif ya nga xam ne li taallumi ñeel na jàng wa taalimi ak jàngale maa mooy li nga xam ne uridu danaa namm an aatiyakum ma dikki leen bihaa ci ñoom insha allahu taala